Well, welcome to the SEDAD radio project here today on your FM 94.0, where we discuss about the crucial role of youth in natural resources management. I'm your host, Mam Jara Kamara, and I'm joined here today by Mr. Malik Sow, who is the climate ambassador of the SEDAD project, and also we have Juldeba from EcoGuard. I would start by just defining the basic terms that we have here. So when we talk about natural resources, they are the backbones of our communities, providing livelihood and sustenance for many. However, their management requires collective action and responsibility. So that is why the role of the youth when it comes to natural resource management is very crucial. It's very important. So duma def dara rek lu dut dalal ñi nga xam ne ñoo ñoo déglu comme ni ma ko waxee woon rek tey SEDAD project awa bi fii ci ñoom FM 94.0 lu ñoo waxtaanee mooy taxawaay ndaw ñi ngir aar li nga xamante ne moo di suñu natural resources mun naa nekk gàncax wala li nga xamante ne ay xar baax la yàlla defal ñu ko fii ci tund bi tey loolu la ñoo waxtaanee comme ni ma ko waxee woon rek maa ngi fi am Mr Malick Sow ak Mr Julde Ba ñoom lay àndal tey si waxtaan bi soo ma bàyyi leen rek ngeen nuyu ak ñi ñoo déglu Mr Sow. ok jërëjëf Mame Diarra maa lay nuyu bu baax a baax di la sant di la gërëm ok man maa tudd Malick Sow nekk climate ambassador si SEDAD project tey dañ ma fi si wax si li nga xam ne moo nekk role of youth pour di natural resource management jërëjëf jërëjëf Mr Sow Mr Ba. ok salaamaaleykum Mame Diarra maa ngi nuyu bu baax a baax di rafetlu programme bi man maay Julde di liggéey si ñoomi national park bi xaase EcoGuard Thank you so much jërëjëf Mr Ba. Do Saturday of each month from 4 to 5 p.m. local time. This advertisement is originally that of Nyomi FM. Siripo Kamara Kanyana Manso. Okay, that was a short break that we had. So we will continue with the program. Comme nuñ ko waxee rek ak ni ngeen dégloo gan yi nuñ nuyoo tey luñ fa waxtaanee moo nekk natural resource yi ak taxawaay ndaw ñi ngir rek aar ko ci tey SEDAD project awa bi ñu am fii tey ci ñoom FM. So Mr. Sow, what can you tell us about the natural resources that are found in the area? Yan façon yi natural resources lañ am fii nii su fekkee mën nga ñu ko tënkal rek. ok jërëjëf Mame Diarra comme ni ma ko waxee rek si starting bi boo xoolee natural resources yi nga xam ne am nañ ko suñu area bi si suñu environment bi bokk na si loo xamante ne moo nekk dita ak mangroves yi nekk si géej bi yeneen plantes yoo xam ne lu mel ni ay baobab ay buy yëpp am nañ ko suñu environment bi te la nga xamante ne dañ dee play a very important role si suñu environment bi si mooy li nga xam ne mooy si li suñu dunda bi am nañ li nga xamante ne moo tax mooy garab yu mag yi yu mel ni comme ay xay yu ñu wax xay yooyu tam def ñu dee am na bénéfice bu mag moo xam ne def ñu dee dimbale si li nga xam ne mooy suñu dunda am nañ yooyu def si suñu environment bi te am nañ solo torop especially moo nekkal si lii di mangrove si nii because mangrove nekk na loo xamante ne dañu dee dimbale si lu bëri lu mel ni ay oyster mooy yoxos yi foofu la dee dundee ak yeneen rab yi nekk si géej bi nga xamante ne foofu lañ dee tamit dundee so am na solo torop si suñu environment bi te boo xoolee comme jën yi tamit nekk na nga xam ne foofu lañ dee dundee foofu lañ dee juree gars yi doog a dem fa génn ci biti dem si océan bi ak yeneen place yi so da ngaa fi ne mangrove si am nañ importance torop si suñu environment bi loolu am na solo lool bu baax a baax defe naa ne this part of the Gambia moom when we talk about natural resources we can list mun nañoo wax yu bëri bëri yi nga xamante ne ñu ngi fii nii so Mr Ba yow tamit lan nga ñu mun a wax si solos li nga xamante ne moom moo di natural resources yi ñu am fii nii. waaw jërëjëf Mame Diarra boo xoolee si natural resource boo xam ne ñu ngi ko am ci si Gambia fii nii bokk na si yoo xam ne si àll bi ak si géej bi boo xoolee si géej bi comme ça ni ko Mr Malick waxee mango nekk na loo xam ne lu am solo la
because dafay tax ne sax boo dangaa gis ne ndoxi taw bi bu ñëwee pour de bugg a dem si géej bi dangaa gis ne mangrove bi dafay tax daf koy lépp loo xam ne dafa war a dem si géej bi mangrove dina waral pour mu kal yooyu noonu yu mel ni banta ak leneen ak mbuus yeneen mbuus yi yoo xam ne bu ñu duggee si géej bi dinañ mën a lor jën yoo xam ne ñu ngi si géej bi waaw boo demee si àll bi tam si wàllu garab yu mag yi wala ni ay xay loolu yooyu nekkal loo xam ne comme ça bu nawet bi jotee nii ñoom dinañ dimbal loo xam ne mooy ngelaw bi wala ak comme ça taw bi dañ dee xaj yi try pour ñu wàccee ndox boo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo waaw pour daane garab bi nekk na loo xam ne waruñ ko def waaw jërëjëf Mr Bah defe naa ne loolu leer na léegi nag mën nañoo ñëw ci taxawaay li nga xamante ne moom mooy ndaw ñi suñu waxee li nga xamante ne moom mooy natural resource because bokk na ci dem àll dog garab or whatsoever ku am kàttan moo koy def so te the scope bu ñoo wax ne their youths it's very large I think up to 35 somewhere around that age yëpp si youth group bi la bokk so it's important su ma la doon la ci rek Mr Sow lan nga foog ne moom moo war a nekk taxawaay ndaw ñi su fekkee war nañoo aar suñu natural resources yi ok am na solo trop pour ñu ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk si suñu dëkkuwaay pour ñu sàmm suñu natural resources mooy suñu àll bi ndax soo xoolee ñun doomu aadama mënuñoo dunda without lii di environment bi wala suñu natural resources yi so dañ ko war a sàmm bu baax a baax ñun lan lañu war a mën a def mooy su dee par exemple am na ay garab yoo xamante ne gisatuñu leen dañ disappear amatuñu leen war nañ by all means ndaw yi ñu jël matuwaay def li nga xam ne mooy tree planting ñu samp ay banta ay garab lii di time nawet loolu dinañu dimbale torop ak leneen li moo xamante ne mooy ñu def raising awareness di def awareness si suñ community yi di wax mag yi ak xale yi ñi nga xam ne ñoo lañ deko ñu bàyyi li nga xamante ne mooy daaneel garab te tamit ñu wax leen lan moo nekk njëriñi garab yi si suñ dunda bi ndax boo xoolee comme suñ nekkee si àll bi dugga si àll bi di daaneel ay garab ñi nga xam ne soo gisee taw muy gën a am doole wala muy gën a bari suñu area bi environnement bi because of comme taw garab bu amul rek comme du dee mun a ñëw nu war a ñëwee so loolu su amatul agriculture du mun a dem because soo gisee ngay def agriculture da nga am taw so as time goes on garab bu amatul agriculture amul da nga gis ne comme xiif dafa ñëw so ñu yut si dañu war a def taxawaay ñu gis ne ñu sensitiser nit ñi ñu xam ne lan moo nekk njëriñu garab yooyu noonu si biir àll bi ak lan moo tax garab yi tamit samp ci biir àll bi am na njëriñ trop. alright defe naa ne am na solo lool bu baax a baax and wax nga ci collective action of the youth si lu ñu war a def moo nekk ñu de faral di samp ay garab o ñu organise seen bopp def raising awareness so yow Mr Bah dama lay engage ci li nga xamante ne moom mooy at a personal level yow ndaw bi nga xamante ne yaa ngi ewoo si dëkka boo xamante ne you have certain natural resources yu fa nekk so lan nga foog ne moo war a nekk sa individual stand yenn matuwaay yi nga xam ne yow yaa ko war a jëlal sa bopp su fekkee ne kàddu yoo am la pour ñaax ko anyways lan nga foog ne moom la ndaw bi war a def waaw Mame Dia lu am na solo ndaw bi lu mu war a def mooy ndaw boobu noonu dafa war a try di synthesize nit ñi di organize meeting nasaane di dem foo xam ne nit yi ñu ngi daje mu war leen di important of the natural resources waaw xam naa loolu nekk na loo xam ne dina mën a dimbale nit yi wala di organize yeneen programme nasaan di won nit yi ne the important of the natural resources waaw ok I think loolu tamit am na solo bu baax a baax léegi su ñëwee ci activities yi nga xamante ne maybe jot ngeen see dugga wala jot ngeen see participate let's say maybe nekk na activity bi nga xam ne ndaw yi ñoom ñoo ko bokkoon di ko def any experience bi nga xam ne am ngeen ko you can share su ko defee ñeneen ñi tamit learn from there because wax nga fi wàllum tree planting ak yeneen te loolu nekkul individual effort collective effort la because am na lot of resources yi nga xam ne dañ si war a dugga so what are those ok comme si yooyu noonu am na lim joroon a def si ay fan yu passé because def nañ mangrove planting foo na ñaari yoon ñu ngi koy def si li nga xam ne moo nekk suñu area bi def nañ fa mangrove planting 2 times
ak li nga xam ne moo nekk li tree planting bi tamit def nañ ko si àll bi time bi nawet bi parce que soo xoolee time bu la garab yi dee mun a téye mu mun a dunda. Coordination bi naka la demee woon? How were you able to get the youth to actually participate? First of all dañ def sensitization wax leen lan moo nekk njëriñi àll bi. Okay. loolu number one la am nga soo defee kay soo sensitisé gars yi xam lan moo nekk njëriñ bante garab yi si àll bi first of all ñëpp bu ñu ko xamee rek da ngaa gis ne comme soo ooyee gars yi dañ ne lii dañ ko war a def rek da ngaa ne kenn du des garab bi nga xam nañ already lan moo nekk njëriñ bi. loolu moo nekk first thing boo xamante ne dugal nañ ko pour mun a andi youth si. Yeah. Okay. So Mr. Ba wax nañ fi ne yaa ngi bokk EcoGuard. So lan moo la motivate ci loolu comme te yow tamit ndaw nga so lan moo la motivate ci loolu ak tamit sa yeneen morom yi nga xam ne yéen a ngi def liggéey boobu di jàppale parc bi. waaw lu ñu si walaal mooy ñun boo xoolee ñun fu ñu dëkka ci àll bi. because ñun si border bi lañ nekka lu tax ñu buggal leen because da ngay gis ne yeneen comme ça Sénégal lu mel daf dee ñu di ñëw dañ dee jógee from Sénégal di ñëw di dugga si suñu àll bi di def naka su dul noonu di ànd ak lii resources. loolu moo tax because boo xoolee di siyaasa suñ dita yoo xam ne amoon nañ ko si dëkk bi so yàlla def nañu si daal defal ñu factory boo xam ne dita yoo xam ne ñu nekk si àll bi ak booboo bi dañ koy jëfandikoo di ko yóbbu si usine bi mu ngi koy defal yeneen ak yeneen ak yeneen loo xam ne dëkk bi moo koy njëriñu. so loolu bokk na loo xam ne lu tax ma bokk si EcoGuard si waaw. Alright. Defe naa ne loolu am na solo bu baax a baax because maybe dina am ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi dëkka fi nga dëkka nekk youth ndaw comme yow maybe they're not that engaged wala maybe bokkuñu ak yow gis-gis ci lii defe naa ne loolu it's enough motivation pour ndaw ñi tamit war a xam seen taxawaay ci li nga xamante ne moom moo di protection of the natural resources suñu am because the future belongs to the youth te defe naa ne mag ñi moom seen wàlla wéy na so obviously ñun ñoo war a gën a taxaw ngir gis ne natural resources yi waa dégga mun nañ ko aar so Mr. Sow what are the consequences let's say suñ xoolee ba li nga xam ne moom moo nekk suñ natural resources yi yaaxu under our very own eyes what are the consequences? Okay. Comme damay delluwaat comme lu ma waxoon rek suñu environnement ma ne mun naa ne su amut ñun duñ mun a dund suñu life bi dafa métti trop. ndax wax naa suma wax ma ne soo gisee ñuy mun a am taw because of enough garab yi am la so da ngaa gis ne kon loolu su amutee amuñ garab environnement baaxul taw amul ñun most of us soo xoolee si agriculture lañ dee dund so da ngaa gis ne taw bu amut ñun duñ mun a dem béykat bi du mun a dem béy so da ngaa gis ne comme dunda bi dafa gën a métti suñ kaw loolu nekk na si conséquences yoo xamante ne dinañu affect ak leneen li mooy tàngoor bi tamit dafa gën a yokk ndax banta yi bëriwul garab yi bëriwul si àll bi tàngoor bi dafa gën a métti si ñun te tamit boo xoolee garab moo nekk loo xamante ne moo dee gën a ngelaw boo xamante ne boobu nga dee nooyee wala li nga xam ne moo nekk oxygène da nga xam ne garab yi tamit buñ bëree tamit loolu tamit dina nekk loo xamante ne dañu gën a affect loolu tamit beneen conséquence yoo xam ne dañu ko fees kii ni Sadio daf day wax si ay waxam comme soo xoolee garab boo ko daanee nga dog ko nga def ko ay dog nga peese ko amaan lu mu laa jox every year si nawet bi loolu la dee wàccee si ndox every year loolu la dee wàccee si ndox so da nga gis ne kon garab dafa am importance trop sax si suñu dunda bi Okay, that's also true because as comme nu nga ko waxee rek we need trees ak leneen because gàncax bi daanaka lu si nekk rek soo ko xoolee nit la mboo jëriñ we can reap lot of benefits ci li nga xamante ne moom moo nekk si àll bi so loolu dafa am important bu baax a baax ngeen ndaw ñi mun a xool si loolu ba tey si fàttali rek yéen a ngi déglu li nga xamante ne moo nekk SEDAD our project bi fii ci ñoom FM 94.0 li ñoo waxtaanee moo nekk taxawaay ndaw ñi si li nga xam ne moom moo di ñu aar suñu natural resources yi nga xam ne am nañ ko fii nii ci tunda bi so léegi ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di best practice yi
let's say yow ndaw nga yaa ngi yëngatu ci li nga xamante ne moo nekk let's say jaay mata or whatsoever li nga xamante ne daal it has to do with going to the bush and everything so kooku noonu maybe doo ko wax ne doo liggéey waaye tamit yaa ngi ko bëgg a moytuloo mu bañ a xam li nga xamante ne moom moo di natural resources suñu am so what are the best practices yi ngeen foog ne it can be implied. ok comme foofu noonu lu ma encouragé rek comme nga xam ne most of ñu lu ma ko waxee rek ay farmers lañ di du farming comme dañ dee def gardening comme soo demee nga war a def garden tey best thing nga war a def mooy nga soo defee say jëmbat ba pare nga am sa garden everything try nga def garab ci biir ay garab yaa nga jëmbat ay garab ci biir noonu nga naan daf laa dimbale si biir tool bi waaw te anytime tamit nga dem nga gor banta the best thing mooy nga replace ko because da nga génne dunda because nga génne dunda already foog nga replace beneen boobu tamit jël place am yeah so the best thing is mooy always saa yoo nekkee si loolu noonu da nga def tree planting man loolu laa de encourage tamit saa yoo génne any garab na nga ko replace so nga gis ne waaw ñu jël replace okay so Mr. Ba, do you have anything to add am nga loo yokk si loolu. waaw comme ça Mr. Mali lu nga ko waxee am solo la because garab moom njëriñam kenn xamul fu mu am njëriñam dafa bëri sax kenn mënu waa njëriñ garab fa la toll lu ma si mën a wax rek comme ça yow comme ça booy def sa garden try yow every year ngay sa boppa ne every year man dinaa jëmbat nangam garab it's very very important because garab nekk na loo xam ne dafa am njëriñ si dund si environment bi waaw yeah defe naa ne sax ñun waa North Bank fii nii loolu it's not wata nekk li nga xamante ne war nañ ko laam-laame because soo xoolee ci region si ñun dañ prone lool to flood ak li nga xam ne moo di win sakatuma bu passé woon at yu weesu gis nañ catastrophe bi nga xamante ne asel nañu ko so I think loolu tam lu am solo la one of the best ways yi nga xam ne mun nañoo practice di jëfandikoo natural resources waaye tam minimize harm comme nu nga ko waxee tree planting dafa nekk li nga xam ne lu am solo la ci wàllub natural resource protection surtout ndaw ñi comme ni ma ko waxee bi may door ndaw ñi ñoom ñoo yore doole gi so obviously most works si seen mbagay la war a tegu and tamit suñu waxee natural resources management dinañ wax tam laws ak policies yi nga xamante ne am nañ ko fii ci Gambia bi let's say for example ndaw nga yaa ngi ànd ak sa kàttan and there is an incident boo xamante ne maybe gis nga nit mu ngi xala violate li nga xam ne moom mooy natural resources yi and everything else sometimes dañ dee mun a gis violence daf day am because yaa ngi gis nit mu ngi dog garab maybe instead of nga ñëw wax ak moom in a calm way we tend to see a lot of violence ak yeneen so what is your advice against that because we are talking about youth so we have hot blood so we tend to escalate things so what is your advice on that. ok comme man foofu noonu lu ma wax rek mooy yu mel noonu comme su amee first of all da nga war a waxtaan ak nit ki dafa war a baax trop comme ni nga dee approché nit ki nga fekk ko mu ngi def loo xamante ne nekkul yoon waroo ñëw nga enforce doole si moom first of all ñëwal si moom ak xel ak dal because soo waxee ak moom noonu rek moom dafa understand then nga wax ko lan moo nekk consequence of moom lu mu nekk di def garab yi mu nekk di dog wala lu mu nekk di yaxal lan la ko andil ak ban jafe-jafe la ko andi si dundam nga expliqué ko une way that moom su toogee dina xam ne kii lu ma wax mooy dëgga so da ngaa gis ne comme pour nga aaye ko si yeneen ni dafa gën a yomb waaw waaye not comme nga ñëw nga woon ko force wala nga ñëw si moom une way boo xamante ne moom instant boobu noonu soo ñëwee si moom du la mun a accept moom du mun a gis faultam because da nga ñëw si moom loo xamante ne moom du ko jël so the best thing is nga ñëw nga approach ko in a good way moom bu mun la understand so that is the only method boo xamante ne mun na ko use nit so soo defee loolu tamit nga gis ne kii fu ma ko nekk di drive nekkul di understand wala nekkul di jël lu ma nekk di wax still mun nga foot affaire bi si kanam fa xam ne foofu nga ko war a yóbbu pour mun a saafaru that is true Mr. Ba I think tamit dinaa la
indi si question bii nii because wax nga ne lu la gën a motivate pour nga nekk eco guard moo nekk let's say violations yi nga xam ne ñu ngi ko def ci natural resources yi ak yeneen so ndax mos ngeen a am incident bu mel nii su fekkee ne waaw how did you tackle it. waaw incident bu mel noonu comme ça bu amee ñun dañ am ñoo xam ne ñoom ñu féetoo si kaw. comme ça ni ko Malick waxee. am na ñoo xam ne dañ dee góor garab mais xamuñ important garab njëriñam. because boo demee si moom nga fekka ko muy dox garab da nga war a waxtaan ak moom woon ko ne yow loo nekk di def ne nekku si yoon ak lii lan lii mais moom bu bañee mooy mën nga dem ñoo xam ne ñoom ñoo la yóbbu foofu teg foofu noonu nga woolee ñoom tam ñu mën fi taxaw. so si seen liggéey mus leen am encounter bu nga xamante ne there was violence wala leneen ak leneen. non amaguñ ko. Okay. So what methods do you use ci li nga xam ne moo nekk seen liggéey bi. comme ça si méthode boobu. da ngeen dee xaar ba activities am ngeen doog a dem participate wala. non yow xaar si école nga every day da nga war a dem di dugg si àll di xool. ok am na ñoo xam ne moom dañ dee def opération bi guddi. because loolu moo tax every time da nga war a di dugg si àll di gëstu. du gëstu lan moo nekk di xew si àll bi ak si géej gi. waaw. ok that's fine defe naa ne loolu am na solo bu baax a baax di leen fàttali rek you're listening to the SEDAD our project here on Nyom FM 94.0 and our topic is the role of youths in natural resource management so ñu dugg ci li nga xam ne moom moo di let's say the challenges yi nga xamante ne yéen a ngi koy face let's say yow mi nga xamante ne climate ambassador nga for the SEDAD project I guess am nga experience a lot ci li nga xam ne moom moo di lii nii so lan nga foog ne moo nekk tënk yi nga xamante ne dina dal ndaw ñi wala yow personnellement ci sa liggéey ngir gis ne dañ mun a aar natural resources yi. ok comme si loolu noonu foo naa pour oo ay nit nekkul loo xam ne dafa yomba. Okay. Yeah, so pour nga mobiliser nga ànd leen ñu nekk together lu yombul daal dafa métti trop. Bon anyway comme ñun am na stratégie yoo xamante ne ñu ko dee use pour mun a mobiliser nit ñi oo youth si pour bokkal leen so first of all man lu ma dee xamal gars yi ne mooy ñu try by all means ma woon leen lan moo nekk importance lan moo nekk njëriñ suñu environnement xam nga nit moom doo ko mën a dugal su loo xamante ne xamul dan moo nekk njëriñam wala ban njëriñ lan si dee jëlee so first thing moo nekk ñun lu ñu dee def mooy ñu woon leen lan moo nekk njëriñ loolu dafa am solo trop comme léegi sax dañ tey dem nga wax nit dara nga jaala mu ne kii lu mu nekk di wax ni understand ma ko wala nee dégg surtout yu si loo xam ne xaalis nekkul exactly so problème la exactly so waaw yu si moom neexu ñëw comme léegi nga dem nga waxtaan ak gars yi ba nga foo ne fii sooke so comme doo dee MC benn yoon doo dee MC benn yoon da nga dee dem si gars yi time to time as time goes on ñoom bu ñu yàggee dañ tey gis ne comme kii lu mu nekk di wax ne comme dafa am lii ak lii moo nekk njëriñ bi waaye tamit soo dee nekk di wax ne gars yi kon gisuñ benn si njëriñ tamit pour nga am gars yi daf dee métti de ñoom kay foo especially ñu si moom foo gars yi am si loo xamante ne ñu si am njëriñ waaw foo ñu am lu si léegi wala ñu gis ne lii daal am na lu mu nekk di andi si suñu life gars yi doog a mun a ñëw loolu am na sometimes te ñu di am challenge yooyu noonu pour oote nit ñi ngeen booga yeah defe naa ne loolu moom it's very obvious because comme ni nga ko waxee rek ndaw ñi la and it's never easy il faut ñu gis si njëriñ balaa ñoo waaye anyways I think loo xamante ne ñëpp ñoo ko bokk surtout the environment defe naa ne you have to do it voluntarily because maybe sometimes doo dee mun a am the direct impact waaye maybe sa mbokka or whatsoever lii dina ko affect let's say dog garab bu bari bi nga xam ne mu ngi fi ngelaw bi su ñëwee doo si mucca flood su ñëwee doo si mucca so you can have indirect impact si li nga xam ne moom moo nekk the loss of these natural resources kon defe naa ne everybody should be involved ci lii nii so yow Mr Ba lan nga am pour ñaax ndaw ñi te because xam naa ne seen EcoGuard bi nekkut ne ndaw yi nekk seen gox bi yëpp ñoom ñoo fa nekk so what is retaining them if you had asked ok man nu may ñaax ndaw yi rek let them allow the rules and the regulation because ñoom dañ gis ne góor garab ñoom dañ gis ne loolu du dara because boo xoolee si suñ gox bi amoon na si suñ dëkk bi amoon na at yu passé balaa EcoGuard bi di am
ngeen day dugg si àll bi def naka su dul noonu dafa am ñoo xam ne daal duñ dee def fenn dañ stay si dëkk bi dangay gis ne dañ dee dugg si àll bi stay for permanent di góor garab di ko def fuur di góor garab di ko du te ñoom tam ay youths te ay youths lañ te ñoom dafa la depuis projet bi ñëw ak EcoGuard bi ñëw dangay gis ne loolu yëpp génn na si dëkk bi waaw man lu ma try ñu xam njëriñu garab boo gisee nit ñuy bay garab bi la boo gisee muy taw tam garab bi la I think bu garab amul tàngoor dina la affect ngelaw bu ñëw dina la affect ndox bu bëri tam bu ñëwee dina la affect so loolu nekk na loo xam ne ñun foo xam ne fi ñu dëkkuwaay la loolu dina xam dina jur loraange si kanam waaw sure definitely loolu am na solo yeah so ok ma bëggoon a yokk comme Jules mu nekk di wax nii rek comme tamit di jaajëfal comme SEDAD tamit am na play a vital role si li nga I think I will come there. That is where I am driving to. Okay. So Mahara Malacha question break we continue. Monica, the role of SEDAD when it comes to, let's say, jafe-jafe and everything. So lan mo fan la SEDAD taxawo ñi nga xamne ñoy ndaw ñi, or let's say community si, what is the importance of SEDAD? ok dinaa ñëwaat foofu noonu comme SEDAD mu ngi play vital role si lii di community nga xam ne foofu la nekk di nekk nii right now because soo xoolee SEDAD ak Department of Parks and Wildlife ñoom ñoo collaborate pour ñu mun a am EcoGuards yi nga xam ne ñoo nekk di dimbale ñun si suñu liggéey bi suñu gox yi because soo xoolee first time balaa loolu di doon am comme ni ko Jole waxee rek amoon nañ yaxa yu bari nga xam ne mu doon xew si biir àll bi waaye thanks to SEDAD ak Department of Parks and Wildlife bi ñëwee ñu am EcoGuards ñu jàppale ñu si liggéey bi gis nañ yaxa yu bari wàññeeku nañ bu baax a baax léegi ni right now yëpp wàññeeku nañ te tamit am na leneen rôle yoo xamante ne SEDAD projet bu nga ko play si li nga xam ne moo nekk village yi nii because ñu ngi provide jigéen ñi li nga xamante ne mooy ay garden pour gars yi mën a liggéey foofu ñu dimbale seen bopp provide gars yi tamit storage facility boo xamante ne soo liggéeyee si sa garden li nga fa am fi nga ko mën a denca loolu tamit dimbale na gars yi si loolu tamit mu sampal leen ko te am na unit yoo xamante ne dañ koy process foofu noonu tamit loolu yëpp SEDAD projet liggéey na si bu baax a baax la. Yeah. Okay. So Mr. Badafenane, you stand a better chance to at least explain naka nga def ba bokk si li nga xamante ne moom moo di EcoGuards yi ak seen jafe-jafe bu mu ñëwee bu SEDAD taxawale EcoGuards yi yan njëriñ ngeen si gis. waaw ñun SEDAD depuis ñu taxawal EcoGuard si dëkk bi ak ci tund bi dimbale ñu lool lu bëri because loo xam ne nit yi ñu ngi ko doon def si àll bi sax loolu yëpp mën naa wax ne génn na because da nga doon gis ne nit yoo xam ne dañ doon dëkk si àll bi jógee suñu neighbor country bi dañ ñoo ñëw stay si àll bi permanent di doo góor garab ko jëfandikoo from there ñu yóbbu ko si seen neighboring country bi loo xam ne loolu nekk na loo xam bi da nga gis ne loolu yëpp depuis projet bi ñëw loolu yëpp génn na parce que boo demee si géej bi tam dafa am ñoo xam ne dañ dee jël mbaal boo xam ne du dee bàyyi jën bu yëpp daf dee buub yëpp gis nga di SEDAD ñu ak projet bi loolu yëpp génn na gis nga léegi loolu yëpp pour mbaal ñëw foofu noonu sax boo xamee mbaal boo xam ne yaa ngi ko am mbaal bu sew loolu yëpp borom gaal yi amatuñ boobu noonu bi ko si projet bi moo waral waaw ok comme ma ñëw si comme yokk si Jules lu mu nekk di wax rek boo xoolee comme SEDAD projet bi am na tamit loo xamante ne mu ngi koy dimbali si jigéen yi mooy li nga xam ne mooy si géej bi mooy lii ci wàllum oyster bi yoxos yi because dañu am beneen programme boo xamante ne ñu programme la boo xamante ne ñu ngi dee téye yoxos nooy def boo yar ko ba mu mag ba nga jaay ko loolu tamit ñu ngi si dimbale jigéen yi bu baax a baax suñu area bi because dañ train gaay lan ak lan nga soxla pour def pour mun a téye oyster bi nga téye ko bu ndaw bi nga def ko si ay baag mu nekk si baag bi nga koy monitor ba balaa mu mat mu nekk full grown oyster maanaam def major pour lekka loolu tamit SEDAD projet ñu ngi leen di gunge jigéen ñi si bu baax a baax te man sax bokk naa si ñoo xamante ne ñu ngi dimbale jigéen ñi si loolu noonu bu baax a baax defe naa ne sotti si ak def si la yëpp si la bokka because when we talk about youth it's everybody because the age group is a bit wide dugal na góor dugal na jigéen so defe naa ne loolu tamit am na solo lool bu baax a baax sure am na solo trop mu mel ni questions yi exhaust nañ ko so duma def dara dudul bàyyi leen maybe if you have an advice bi nga xamante ne mun ngeen ko jox ndaw ñi ngir ñu gën a farlu si li nga xam ne mooy natural resource management
ok jërëjëf Mame Diarra man lu ma am pour wax yokka si suñu wax yi mooy ñun ñu si dañu war a xam ne comme mag yi ñoom def nañ lu ñu war a def ba pare ñu ñoo nekk future bi so dañu war a try by all means ñun fu ñu nekk ñu keep ko ñu protect ko ñu gis ne lii ñu ñoo ko moom te suñu ay doom dañu war a dunda si loolu tamit noonu so nañ try ñu by all means suñu environment ñu protect ko because environment su yàquwee rek ñun suñu dundal obviously dafa nekk loo xamante ne duñ ko am nuñ ko bëggee so li nga xam ne mooy suñu àll bi géej bi lépp loo xamante ne dañ ko war a def daal nañ try by all means ñu use ñu because ñu ñoo am doole te mag yi ñum luñ mënatuñ ko ñu ñoo war a mën a jóg ñu def suñu doole ñu def suñu effort ñu dugg a génn ñu war a def lu ñu war a def ñu protect suñu environment dëgg so Mr. Ba ok man lu may ñaax pour youth si rek buñ xaar ne yow nekkuloo EcoGuard wala nekkuloo si liggéey si parc bi ñëpp dañu war a xam ne environnement moo leen la boo gisee yàqu-yàqu ci kaw joxe report bi bul xam ne yow nekkuloo EcoGuard wala nekkul sa liggéey xamal ne kii si yàqu-yàqu la jëm te lu mu nekk di dem andu si yoon report ko man loolu laa am pour ma war youth si tam te di comme ça ni ko Mr Malick waxee buñ xaar comme ça mag yoo xam ne ñu ñoo suñ parents yi ana sax ñoom seen temps jot na so comme ça ñu ñoo nekk youth si ñu try ñun tam ñu na mën a manage suñu ressource bi nga xam ne beneen jamono bu ñëwaatee ñeneen ñoo xam ne dañu ñëw dinañ mën a jëfandoo si suñu ressources mais bu ñu buñ ko bàyyee mu yàqu di ba léegi ñeneen génération buy ñëw bu ñëwee duñ fa fekk dara di ko ñun tam boo gisee ñu leen ni ñoo xam ne ñoo fi njëkkoon ñoom dañ fi defoon après ñoom yàquñ ko so ñun tam bu ñëwee ñu maintain loolu noonu ñëpp ñu try ñu def bul wax ne yow nekkuloo di liggéey EcoGuard ñëpp nañ nekka EcoGuard di ko ñuy gestu di xool di ko xam nga ñun EcoGuard yi comme ça man fu ma dëkkal yi man kese maa fa nekka EcoGuard so man kese manuma leneen yi mais comme ça ñeneen ak ñeneen buñ gisee yàqu-yàqu ñu try ñuy report waaw ibin boo ko mënta waat boo waxulee boo ko fekkee muy yàqu nga ne ko yow de loo nekk lu yàqu bu léewul yow daal mën nga si jég beneen des mais bul ko romb noonu nga xam ne kii si yàqu-yàqu la jëm nga romb ko noonu di dem loolu nekkal loo xam ne ñun ñu si dañ si war a taxaw bu baax a baax because boo xoolee ren si suñ àll bi si ditax bi dafa am ñoo xam ne dañ doon jógee di aja ditax bi so ñoo xam ne dëkkuñ si dëkk bi te dëkkuñ si Gambia beneen continent yi dëkk ñu ñëw di dugg si àll bi mais boo leen gis bu façon boo leen gisee da nga ko war a report mais ñoom dañ lay wax ne ñoom mu nekkuma di liggéey si parc bi wala nekkuma EcoGuard dañ ko lay bàyyi so loolu nekk na loo xam ne loolu yóbbuñu si kan dañuy delloo gannaaw waaw loo am solo nga wax Mr Ba environment dafa nekk everybody's business because we cannot live outside Earth mun ñoo dem planet Mars wala beneen planet di fa dekk so obviously Earth leen am and then when we talk about human life so possibly on Earth rek dafa am contributing factors yi nga xam te ne ñu ngi fa because let's say trees are there to provide oxygen and whatsoever so lu am solo la nañ si bàyyi xel surtout ndaw ñi bul wax ne nekkuma EcoGuard wala anything the name itself eco it's a ecology it's an ecosystem a guard it's someone who protects so everybody should be an EcoGuard at your own personal level su ko defee ñu mun a aar li nga xam ne mooy suñ natural resources yi fi am defe naa ne waxtaan wi am na solo bu baax a baax so ngeen tàggatoo rek ñu tëj ba beneen yoon ok jërëjëf Mame Diarra di jaajëfal déglukat yi yëpp si suñu waxtaan bi leen di jaajëfal bu baax a baax si seen déglu jërëjëf Mr Malick Mame Diarra ñu leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal tam SEDAD projet boo xam ne ñoom ñoo defaale programme bi because boo gisee ñuy ñëw fii nii di wax waaye te ñoom ñoo ko defaale so amuñ dara du leen ñaanal du leen sant du leen gërëm di sant tam Parks and Wildlife seen liggéey bu rafet boo xam ne ñu ngi koy def si gox bi ñu leen di sant di leen gërëm bu baax a baax sure jërëjëf Mr Ba di sargal tamit of course Mr Sadio Mane nekkut fii but anyways he is always active on the program so jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam te ne yéen ñi doon déglu this was the SEDAD project program here on Yom FM 94.0 and I was your host for the program Mame Diarra Camara so di leen tàggatoo rek ba beneen month
ñu ñëwaat fii waxtaane yeneen important topics yu jëm ci wàllub ni ñuy aaree taxaw li nga xam te ne moom moo di gàncax yi ñu am fii nii ci Gambia bi wala North Bank soo jërë ngeen jëf ci déglu bi ba beneen yoon. bu juróomi waxtu ci ngoon xibaar bi ñoom FM ñoo leen ko andil.